man li ma gën a naqari mooy état bi suñu alal ji ñuy jël di ko pasar pasaree si lamb ji di yor ay bologu xaalis ay takku xaalis di ko indi si biir lamb ji di ko caxat-caxatee ak réew mi ni ñu sonnee nga xam ni bakkan yi nga xam ni des na si géej ñi dee si géej gi nga xam ne ñoom lijjantiwuñ ko waxuñu si sax ñu jël suñu alal di ko caxat-caxatee si lamb ji yéen mbër yi nag yéen laay waxal yéen mbër yi état bi da leen a bëgg a jaxaseeg peuple bi te avant ñoom waa askan wi ñoo daan ñëw si lamb yi léegi lamb feesatul parce que askan wi dañoo mer parce que xam nañ ne état bi dañuy jël suñu alal di ko caxat-caxatee di ko yàqatee ak réew mi nit ñi ñu sonnee léegi nag yéen mbër yi def leen attention yéen ak peuple bi amoo leen benn problème mais ñii dañ leen a bëgg a jaxaseeg peuple bi parce que boo xoolee léegi lamb stade yi feesatul parce que ñoom lambi politique la ñuy tëgg léegi nag ñun xoolal instant bii nii président Ousmane Sonko da ngeen koy bàyyi par force waaw